bismillah kon mbokk yi ñu fàttali ne rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala nga xam ne kon ba tey ñu ngi ci suuratu Ali Imran toll itam ci suñu dars numéro 8 muy juróom-ñetteelu dars bi toll ci ñaari ayaat yi nga xam ne ci la sunu borom subhanahu wa taala doon junjee li nga xam ne mooy xasatu badrin te ñu waxoon ne dañ ciy jaare jàngale waale rek nettali li nga xam ne mooy xasatu badrin ak nu ñu ko mën a tënke rek insha allahu taala wax gi sunu borom doon wax naan qad kaana lakum ayatun في فئتين التقطا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة ترونهم مثلهم رأي العين والله يعيد من نصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار suñu ñaari jotaay yu mujj yëpp ñu ngi woon ci waajtaayu xasuutu badrin ma fàttali itam ne mel na ne njuumte am na ci jamono bi ñuy leeral yéefar yi li nga xam ne moom lañu yor ci ay fas ak i giléem ak seeni ngànnaay ginnaaw bi seetluwaat naa ne bi may tudd lim bi ñu yor ci ay fas dafay mel ne fu ma ko tudd rek junni laay wax te fekk téeméer la waaye suñu xel day dem ci limu mbooloo mi moo nekk junni ak ñetti téeméer ginnaaw bi ñetti téeméer yi wàññi ko ba mu des junni mbooloo mi ñoo nekkoon junni waaye li ñu yoroon ci ay fas ci téeméer ci la toll ci yenn nettali yi lañ yor ci ay mbubbi koŋ nag moom demoon na ci ñetti téeméer kon loolu tam kiy déglu mu bàyyi ko xel suñu jataay bu mujj itam ñu ngi woon ci bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis na ne Abu Sufyaan jàll na màkk rëcc na dara nekkatul seen kanam lu dul rek jàmmaarloo ak waa Xuraysin ndax ki leen taxoon a jóg muy Abu Sufyaan ak njëg mi yoroon jàll na Xuraysin ñoom ñi génnoon itam ngeen wàllu si ko it ñoom it ki leen taxoon a jóg ñu doon ko wàllu si ba tey mooy Abu Sufyaan moom it kon dem na ñoom ñaar nag seenu daje moo fa sës seen daje googu nag day mel ne loo xam ne kon mooy lu yàlla namoon mënutoon a ñàkk ndax ba Abu Sufyaan jaaree ci suufu montagne dem la leen yàlla dajale ñoom ñaar ci ñaari montagne yi ñu tiim fi nga xam ne mooy xuru Badar nga xam ne incha allahu fa lañ war a defe li nga xam ne mooy xare bi bakkan yu bari tam war faa daanu muy li yàlla dogal ma waxoon it ne biñ demee ba xare bi rek sës si itam yonent bi diisoo waat na ak saxaaba yi mu àndaloon ndax bi ñu génn fooguñu woon ne xeex bu mel nii dana am bi Abubakar jëlee kàddu mel ne ku joxe boppam wane ne ànd nañu ak yonent bi ci lépp Abubakar def noonu Miqdaad def noonu loolu wax jooju rafet na waaye yonent bi daa gis ñooñu wax ñëpp itam ba léegi rek ci muhaajiroon yi la ñu bokk ñi nga xam ne ñu ngi jóge màkk ànd ak moom ñëw Madina mu mel ne kon soxla na kàddu waa Madina ñoom ñi nga xam ne ñoom la fekk si ñu fat ko niñ ko waxe woon xañ na lañ waxante woon ak moom mooy danañu ko aar képp ku ko fekk si Madina ngir xeex ak ñoom ñu ànd ak moom jëflante ko moom
waaye nag ndax bokkoon na ci liñ sartanteeg moom ànd ak moom génn dem xeex yi loolu xëy na eggugun ci woon ci ay kàddu. ginnaaw bi ci la Saad ibn Muaaz daal di jël kàddu wanoon ko ne daal mel na ne xëy na ñoo tax ngay wax ci yoonu ñaareel bi yonent bi delloon na jox leen ma xalaat mu ne ko waaw yéen di laa bëgg a xam seen taxawaay noo ne Saad ibn Muaaz waxe wax nag moom leeral nañ ko wax ju rafet moom itam te waxam jooju yóbbaale mboolem ci ginnaawam ci ansaar yi yonent bi door a gën a amaat mbégte bu baax xam ne ñim àndal nangu nañ wala bu amee benn yu seen xol naqare itam loolu ay benn rek lay doon ay naafiq ak ñoo xam ne seen pas-pas dëgërut alquran sax moo waxee noo xam ne da ngay xam ne rek am nañu seen xol neexutoon ndax bim ni ko kama axrajaka rabbuka min baytika bil xaq wa inna fariqan min al muminin la kaarihun bi ñu la génnee ñun yàlla te génnee la ci dëgg ba dogal ñëw àtte ngeen war a dajeeg noon yooyu amoon na ak kuréel ci jullit yoo xam ne siboon nañu xeex gi gënal leen woon jaadilunaka fil xaq baadama tabayyana ka annama yushaaquna ila al mawti wa hum yanzurun ñi dàgg santeeg yow ci li nga xam ne ak dëgg la te ginnaaw bu leen leeree nañ waaye tiit ak jaaxle ak ragal dee ba mel ne dañ leen a màng jëme leen ci dee kuñ teg seen bët jàq lool di wax waxi daal luy tax rek ñu ñibbi Madina te bañ a dugg ci xeex bi kon am na ñoo xam ne bu leen sañoon ñoom dañuy wàññi ko ñibbi waaye day def ne mbooloo moom toujours ñi ci bopp mbooloo ma dañuy faral di yóbbaale mbooloo wa iz ya'idukum allahu ihda ta'ifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna xayra shaati shawkati takunu lakum waaye wa yuridu llahu an yuhiqqa alxaq bi kalimatihi wa yaqta'a daabira alkafirin li yuhiqqa alxaq wa yubtila albatila walaw kariha almujrimun wax na dëgg nee na bi leen yàlla diggee benn ci ñaari kuréel yooyu dig leen benn ngeen daje njëgg mi nangu ko muy alal ju bari yoo xam ne buñ ci jotoon danañ ci yokk seen doole lool te màkk dana ci niwe doole lool ndax li ëpp ci seen alal génnoon na juróom fukki junniy diinaar loolu bari na lool ak lim bu takko ci ay gileem loolu buñ ci jotoon dana leen amal njariñ suñu borom nag digoon leen benn ñu jot ci loolu wala ñu dajeek mbooloo mi xeex ak ñoom suñu borom nag xam na ne nag yéen a ngi soppoon dajeek la nga xam ne amul ñaw ka mooy yéen a ngi doon ñibet dajeek njëgg ma rek nangu ko nga xam ne coono bu bari du ca nekk xam nañ ne daal ñun yàlla yéen bu leen sañoon du ngeen dajeek xeex bi da ngeen dajeek alal ji rek jël ko te wàññi ko waaye nag moom yàlla moo bëgg rek gën a firndeel dëgg ak fésal ko ak wàcce li nga xam ne mooy kéefar wa tawadduuna anna xayra shaati shawkati takunu lakum waaye nag wa yuridu llahu an yuhiqqa alxaqa bi kalimaatihi wa yaqtaa daabira alkafirin looloo tax ginnaaw bi ñu wëlbatiku xam ne xeex rek moom mooy li fi sas ci leen yent bi ne dem leen kon te ànd ak mbégte egg na sax ci di leen wax li nga xam ne la yéefar yi daanoo ci ëttu xare boobu wax nañ ne dem na bay tudd sax ay tur diw fii lay daanu diw fii lay daanu diw fii lay daanu wane ne ñu bari ci ñoom danañu leen rey nitu yàlla nag wala ku mel ne bi yonente ay kàddoom lu mat di bàyyi xel la ñaare waxinam soo amee ak yow rek danga ci man di faral di jàngate lu baree bari ñu am xel bi yonente bi waxee loolu rek waroon nañoo xam ne kon xeex mënta ñàkk waaw rek xeex am boo xoolee ku mel ne Abu Jahlin moom it amoon na ay occasion ay force yoo xam ne mënoon naa tax mu dellu ginnaaw bañ a dugg ci xeex bi waaye occasion yëpp rek taxul mu topp ci benn teewul rek dafa bëmax boppam ci xare bi ba xare bi am fekkit loolu la yàlla nam ndax bi nga xamee ne al Axnas ibnu Shariq waxoon na ko ne ko day wàññiku ndax li leen taxoon a jóg jeex na seen alal raw na mënoon naa sukkandiku ci loolu def ko occasion ngir mën a wàññiku
ndax léeg-léeg kilifa sax bu ak rëy nekkee ci moom am na loolu léeg-léeg mën na caa bëgg a deltu ginnaaw waaye du ko man waaye nag lu ci waay wax rek doom dimbali ko ngir mu mën a sukkandiku ci loola ba dellu ginnaaw kon mën naa sukkandiku ci loolu Axnas waxoon waaye defu ko ginnaaw bi itam bi Abu Sufyaan yónnee ndaw wan leen ni njëgg mi raw na nañu wàññi ko ba léegi loolu it mënoon na cee sukkandiku daal di wàññi ko waaye rek taxul mu ne daal wàññi ko du am faaw ñu egg Badar nga xam ne eggam Badar foofu sax waxutoon ngir xeex waaye ngir noosi la bëggoon fekk rek ngir dee lay doon ba tax Abu Sufyaan bi mu déggaatee ne Abu Jahlin bañ na dana cëy alkana dal na saay mbokk daa ne xam naa de dara waralut seen bañ gi lu dul Abu Jahlin ndax moom rëy rek ko yëkkati dafa rëy waaye ak rëy nag ak mujjam doo am njariñ daal ne li wóor di mooy seen ñaari mbooloo yi bis bu dajee biir suuf dana gën bitib suuf wane rek ne xam na ne bu xeex amee dana ñaaw ci ñoom fekk boobu Abu Jahlin moom lim jàpp sax mooy nañu egg rek Badar am fa ñett fan dallu rey suñuy giléem naan suñu sàngara fecc kër yi fecc bu ko defee ñëpp dégg ñu respecté ñu door a wàññi ko boobu moom loolu la jàpp sax waaye boobu sax yëgagut ne yonent bi moom wàññikuwul yooyu yëpp di woon ay occasion yu mënoon a sukkandiku ngir deltu ginnaaw waaye li yàlla wax rek yàlla bim na mee daje gi faaw rek daje gi mën a am suñu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi koy junj ci mimiya lim naan yonent bi diisoo na ak sahaaba yi ca ginnaaw bañ xamee ne Abu Sufyaan jàll na ak njëgg ma xam na ne léegi xare rek a fi ne diisoo na ak ay nitam bañ nangoo ànd ak moom xeex ñu door a tàppi ci xeex ba daal ne fekkit booba yàlla dafa namm ci ñoom texe na nga xamee ni yéefari ñoom it la leen indi yàlla daa namm ci ñoom texee di moo leen tax a ñëw qad shaawaru saxba xayrul xalqi takrimatan wa baadu ayra abi sufyaana qad dahima daal ne lawlaa shaqaawatuhum turan lama qasadu badran walakinnahum umyun hawa bakama jullit ñi it mu ne lawlaa saadatu ashaabu nabii maan laman taxaw badrahum wal kullu qad jazima wax na dëgg namm gu yàlla namm ak texe ci jullit ñi tax na mu jox leen jom ak positif ba ñu nangoo ñëw ci xare bi namm gum namm ak texe di ci yéefare it tax na mu jëñtal leen ba ñu ñëw moo tax daje yi kon lu mëntoon a ñàkk la loo xam ne sunu borom moom moo ko dogal kon noonu la armée màkk bi génne muy yéefari ànd ak puukariwu lool ak rëylu boo leen di seetaan ci noonu ñu koy filma sax ci image yi da ngay gis seen tëgg meeg sënjër ju kenn xamut jàpp ne rek not nañ ñu jëm te xamuñu li xew loolu alxuraan moo leen melale noonu sax daal na ñoom dañoo génn ci ak rëylu ak ngistal mooy bi mu naan bu leen mel na ñoom wala takunu kallasina xaraju min diyarihim dañoo génn ci bataran wariyaa naas rëylu puukaréewu ngistal rek ak wa yasudduna an sabilillah te wallahu nag bima yaamaluna muhit ànd ak saytaane ma nga xam ne da leen dikk ci melaw Suraaxatu bnu Maalik rafetal leen seeni jëf naxoon leen ban génn na leen danaa fexe ba samay nit wuutu leen màkk aaral leen seeni nit ba seen digganteeg Banu Bakri jafe-jafe du ci am te danaa ànd ak yéen itam nax leen wa iz zayyana lahum ash-shaytaanu a'maalahum wa qaala laa xaaliba lakum al-yawma min an-naas naan leen wa inni jaarun lakum te fa lamma taraat al-fi'ataani nakasa ala aqibayhi daf ne man maay ànd ak yéen waaye ba mu demee ba mbir yi doy waar daal di waqit daw iblis bi Sayyidina Jibril wàcc si ak malaayika yi rek ci la daw moom li koy duma du ay jaasi waaye leerug Sayyidina Jibril moom moo koy lakk loolu la mënta supporter moo tax mooy leen damaa gis lu ngeen gisut de inni ara ma la tarawna inni axaafu llah wallahu sadidul xiqaab saytaane loolu buñ la koy wax naan la saytaane dafa soppaliku mel ne diw ñëw loolu am na ñoo xam ne it mën nañ ci am dut
jàpp daal seytaane nekkul di doon ay nit ak yooyu fekk seytaane sunu borom subhanahu wa taala moo ko dooleel mën naa soppaliku melokaan wu ko soob mën na ko soppaliku dikkal nit xanaa jinne rek ñoom jinne rek ñu ngi faral di soppaliku ay melokaan mën nañoo soppaliku nit di ko waxe yow ba dem te fekk jinne la rawatina nag kon seytaane ñi nga xam ne moo leen ëpp capacité ci lépp ku neexoon soppaliku téeméeri junni nit feeñandoo ci ay béréb yu bokkul fenn fu ne mu feeñu fu nit jëflante ak moom ci dara te fekk seytaane lay doon suñ boroom moo ko kàttanal ci loolu war nit ñi di ko bàyyi xel itam ci mbir yi lu am solo la nit ñu sàggan ñi te bari nag tax na ba seytaane léeg-léeg yooyu sax du ko danaan jëru ko maanaam dem moom ci jëmmi boppam soppali ko am diw sàngam dem léeg-léeg mu ne loolu jëru ko daanaka duggal ci ñoom diw rek day dugg ci nit ñi rek nit njaay lay fekk koo xam ne soppaliku ko nit mel ni mi nga xamoon la waaye seytaane dafay dugg ci moom waaw jëfandikoo am xelam ak làmmiñam wax lu bon baa mu def lu bon te fekk seytaane ko man rek kon ku mat di musulu la ku mat a bàyyi xel la yàlla ñu yàlla musal ci ay pexeem kon ñu delluwaat ci yonent bi ak ay nitam nga xam ne ñoom it kon waaj nañ waajtaayu xare léegi wëlbatiku nañ bu baax ngir am dogu jàmmarloog seeni noonu bi ñëwee ba egsi ci montagne Badar woowu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyiwaat na foofu mbooloo mi ànd ak xaritam ànd ak àndandoo bu ràññiku boobu muy Aboubacar Siddiq daal di génn boo fekk na bàyyi na mbooloo mi ñu ci toog mu génn ànd ak Aboubacar doon xool rek noonu yi ak seeni mbir fu ñu toll ak yu mel noonu ñu génnee ànd ak Aboubacar nag dem ba sori wax nañ ne la fekk génn góor goo xam ne ñeneen xaw naa magee bari nay at góor gu arab la yonent bi daal di nuyoo ak moom mook Aboubacar daal di koy laaj ne ko ndax xamu dara ci xibaar yi Xuraysin ak Muhammad néewu ko man maay Muhammad waaye dane ko ndax xamu dara ci xibaar yi waa Xuraysin ak Muhammad masalan daal diggante Muhammad ak waa Xuraysin ndax amoo ci ñoom yenn xabaar góor gi ne leen yéen yéenay ñan ba di ma laaj wala ma leen a tontu ci li ngeen may laaj day fekk ngeen wax ma yéen yéenay ñan naa leen xam yéen bi ne ko kon daal doo ñu mën a tontu lu leen dañ laa wax suñu bopp mu ne ko waaw mu ne ko léegi kon waxal rek boo waxee ba noppi danañu la leeral ñun ñooy ñan góor gi door waaw daal ni moom day Muhammad day ak ay nitam ñi mu àndal ki ma nettali su fekkee juumul daal wax na ma ne génne nañ Madina bis sàngam te bis bi ma wax ne ma ñoom moom la ñu génn su ci njuumte amul tey jii war na leen a fekk ci béréb sàngam te béréb boobu mu wax effectivement ci la saxaaba yi toll booba foofa la yonent bi nekk ak i nitam foofee fa la yonent bi bàyyi saxaaba yi dox ba egg si fekk fi góor gi fi mu nekk kon day mel ne loolu moom leer na bi sàngam lañ ma wax ne ma ci la yonent bi génn te ki ma wax loolu su juumul kon tey war na leen a fekk ci béréb sàngam loola daal di tombeek muy dëgg mu ne ko waa Xuraysin ñoom it wax nañ ma ne génn nañ ci biir sàngam ñoom it ki ma nettali bu juumul bis bi ñu génn bu wéree kon tey war na leen a fekk ci béréb sàngam fekk loola it dëgg la ba tey foofu mu wax ne fa la yéefar yi toll booba foofu fa la ñu toll nga xam ne moom it googu nattale xëy na la ci am ginnaaw mag la xëy na yooyu ñoom seen nattale yoo xam ne ñoo koy mën a xam waaye noonu mu ko waxee rek dafa tombeek muy dëgg noppi nag daal di yéen wax leen ma yéenee ñan yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne quoi nun day min ma maanaam ñun daal ñu ngi bàyyi ko ci ndox ñu ngi bàyyi ko ci ndox
ñu ngi bàyyi ko ci ndox nag góor gi day defe ne dex gee tax ñuy wax wala yu mel noonu ndax mi naan maawul xiraq wala man ndox maanaam du xelam du mën a daj li tax yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam yonent bi moom mi ngi ko jibloo ci anam gi yàlla waxe ne nit dafuñ ko bind mu bàyyi ko ci toq ak mandi yu xuliqa min ma in daafi'a jooju alxuraan di wax ne doomu aadama mi soqi ko ci toq ak mandi yu buy jëñu foofu la yonent bi waxe dafa tawriye ci moom tawriye mooy nga wax ak nit ki wax ko loo xam ne yow mi wax laneen nga namm ci wax ji waaye nag waxe nga ak moom noo xam ne yow xam nga ne moom naneen la koy dégg da nga xam ne lii boo ko waxee dana ko dégg naneen noo xam ne dana ko doy mu mën caa téye te yow fekk laneen nga ci jublu ndax bu nekkoo ñun ñi ngi bàyyeekoo rek cim ndox moom day jàpp ne rek ñu jóge ci tefes lañ wala yu mel noonu fekk moom yeneen bi fa mu waxee sori na li nga ko bëgg a wax rek ne ko noonu suñu cosaan daal mooy ci toq mandi ci la doomu aadama yëpp bàyyi ko li ñuy laaj naan man ndox rek ñoom ñu romb ko jàll ndax ñoom seen yitte mat na liñ bëggoon a xam-xam nañ ca lañ wàññi ko daal di dellusiwaat ci dal bi muy fi nga xam ne fi lu mbooloom julli ñu nekk yeneen bi dellusiwaatee nag ci guddi gi mu yabalaat ñeenti nit wala ñett ñoo xam ne da leen yebal ñoom it ngir ñu defaat ronde xool daal fu noonu toll ak nu ñu taxawe Zubayr ibn Awam ak Saad ibn Abi Waqas am nañu ci limaale Sayyidina Ali am nañu waxit ne Miqdaad ibn Amr la ñooñu daal la yabalaat ci guddi gi am nañu wax ne sax bi mu xëyee leen yabal waaye nett lii gën a war mel na ni ci guddi gi la leen yabalaat ñu jóg ñooñu ñoo dem ba fekk ñaari xale yoo xam ne dañoo nekk ci benn sayaan ci teen yooyu di wëgg di wut ndox ñu jàpp leen indi leen ci yenente bi alayhi salaatu wasalaam ñu ñëwee ñu ko fekk muy julli ñu ñëwee nag di laaj xale yi fuñ jóge xale yi xëy na waxuñu ñoom lañ bëgg a dégg ndax dañoo waaye xale yi ne leen ana Abu Sufyaan ak ndax ci Abu Sufyaan ngeen jóge xale yi ne déedéet ñun jógewul ci Abu Sufyaan ñun ci waa Xuraysin lañ jóge ñoo ñu wutloo ndox waa Xuraysin ñoo ñu wutloo ndox mooy armée bi jógee Makka ñeen ak duuma leen leen waxu leen dëgg ci Abu Sufyaan ngeen jóge anam fu mu nekk bëgg leen fitnaal fekk ñooñu moom ba léegi rek seen xel daa des ci alal jare xam nga ñoom ba léegi rek ñu nga tënk seen xel ca moom dajeeg Abu Sufyaan ngir jot alal ji te loolu moom wax dëgg bu ñu amoon xel ba yent bee ne diw fii lay daanu wane ñiy dee rek lañu waroon a xam ne xare doo ngay am waaye teewul ñoom seen xel mel ne ba léegi rek ma nga ci alal ji yent bi mu sëlmale leen waaw yéen moom ñu wax leen dëgg ngeen duma leen ñu fen leen ngeen bàyyi leen ñii wax nañ dëgg maanaam ci Xuraysin ci la ñu jóge ci Xuraysin ci la ñu jóge daal di leen woo ngir laajal leen bopp danañ ciy dikkaat dama toll fi mu war a yëkkati wax jataay bi waaye bu ñu del see rek dañuy nu leeral seen diggante yonent bi li mu leen laaj ak lañu ko tontu ak la ci ginnaaw mbir yi lépp rek insha allahu taala ak ay jërë ngeen jëf